يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب. حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم التنزيل بالتسبيح. ثم سلامان على من سبها في كفيه. akbaru yàllaay buur bu màgg ta sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara. allahu akbaru yàllaay buur bu màgg ta sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara. moo mawti tey fan nga jaar ti sooliwoo saqatoo fëggoo nu yoowoo ni jaas cey abdu jàmba